asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat yéen ci beneen waxtaan bu gàtt jëm ci réew mi ñu bokk ak xew-xew yu xajam yi nga xam ni ñu ngi koy nemmiku démb rek dama lire benn vidéo ci YouTube ma gis ci benn information bu jëm ci Aïssata Tall Sall ñu ne moom dem na fekk ci mouvance présidentielle gis naa sax ci commentaire yi ñu ne c'est son droit ce n'est pas son droit c'est loin d'être son droit ndax nag au-delà de sa personne maanaam bu weesoo jëmmam bu weesoo parteem bu weesoo ñi nga xam ne ñi moom lay wax baasam mais dafa am ñu mu waxoon seen kanam taxaw li may wax vidéo yi sax nit ñi vaar nañ ko mooy delloo sil nañ ko mu toog Goudiaby Atépa ngi ci càmmooñam beneen bi Mamadou Ibra Kane moo ko doon laaj muy tontu mu wax fa wax yoo xam ni yi wax yooyu su dee gor nga li muy wax nee na moom toroodo la su fekkee ne yow dangaa am loo gëm deret di daw ci sa yaram su fekkee ne nee nga jullit nga juddu ci lislaam ñu yar la ci ay valeur mais su boobaa dootul sa droit boo xam ne bii da ngay tëb rek def lu la neex loolu xel nanguwu ko man nag dara bettuma ci man dara bettuma ci fii Sénégal nee naa leen dara dootuma fi bett dana am nag déception léeg-léeg xëy na ci loo xam ne lii da nga doon bëgg mu demee neneen dégg ngeen bërki démb ñu ne Alassane Sène dem na ci Idrissa Seck saaga Macky Sall nga teg ci ñaari weer dem ci Macky Sall su jootal ko teg ci fukki fan ak juróom dem ca Idrissa Seck wax naa mbokki Idrissa yi ne leen moytu leen ko sama benn cousin ci ñoom la bokk nee naa leen moytu leen ko mën na am sax mu indi fa ay xërëm magie noire bés bu nuyoo Idrissa Seck ngeen mu fanaane àllaaxira capable nañu lu ne ces gens là c'est des monstres li nga xam ne nag moo tax bettuma man mooy paysage politique bi yéen sénégalais yi janoog man may wax ñi nekkoon PDS PS ci jamonoy Abdou Diouf ak Senghor ñoom ñoo mujj PDS ci jamonoy Ablaye Wade ñi nekkoon PS ci jamonoy Senghor ak Abdou Diouf ñooñu ñoo mujj ci PDS jamonoy Ablaye Wade ñi nekkoon ci jamonoy Ablaye Wade PDS ñoom ñoo mujj ci jamonoy Macky Sall ñoo fees dell ci wetam li xale yi di wax naan ndi xay ndaax si say neuf loolu moo tax am na lu bare loo xam ne wërtul bett nit ñi waaye nag nit su fekkee ne ay valeur am dañoo jeex lan moo fa des gis nga dof bi nekk ci sën ba di sàgganu su mi yaramu neenam mokku ñàkk ngoram ñoo yem mokku ñàkk dignitéem ñoo yem gis nga fital bi Souleymane Ndéné Ndiaye doon wax yéen moom lañ leen war a def vous êtes sans vergogne mérité wu leen sax yéen nit ñi di leen tudd yéen lan la ñu war a donale suñuy doom ñun lan la ñu war a donale suñuy doom est-ce que ñoom suñu ñëwee dinañu xam lan mooy ngor suñu sët yi est-ce que danañu xam lan mooy kóllëre est-ce que suñu sët yi danañu xam lan mooy jom est-ce que suñu sët yi danañu xam lan mooy sutura est-ce que yu jàpp ngeen ne comportement yi ñuy comporté wu yell na ci ëllëg suñuy sët ak suñuy sëtaat di màgg di fekk boobu situation te pourtant day ñun dañ ñoo donale ay valeur dégg ngeen Jéeri Joor Ndeela dégg ngeen Maba Jaxu dégg ngeen Lat Joor dégg ngeen jigéenu ndeer ya dégg ngeen Xaadimu Rasuul mi nga xam ni dafa jaayante dem ci géej gi te mënoon fee des dégg ngeen ñeneen ak ñeneen dégg ngeen Alioune Sitoé ñooñu nga xam ni jom ak ngor ak kóllëre ak sóoraale ëllëg bëgg woy moo leen jàpp ba ñu jaayante gis nga Afrique du Sud su fekkoon ne mag ñoo ca jamono jooja dañoo ñàkk jom na yéen apartheid ba tey ma nga fa su fekkoon ne mag ña nekkoon Afrique du Sud dans les années 80 dans les années 70 ak lu jiitu ñooñu dañ ñëwoon yàcc wala ñu dem di jébbalu ji
ñooña kon fekk na apartheid mi nga ca Afrique du Sud ba léegi Mandela ñaata at la tëdd kaso tëdd ko moo ki moroomam yéen ngeen ñàkk jom vous êtes sans vergogne waaye heureusement ba nga xamee ne yéen vous ne drainez aucun électorat amu leen ku ngeen di yóbbu yéen Ablaye Wade su doon électorat transhumance moo koy dimbali day faluwaat waaye vous portez la poisse yéen ku ngeen jege rek jigadi ko heureusement ba nga xamee ne loolu moo am waaye nag Sénégal gii su may wax ñoom laay wax dëgg yàlla nag war ngeen a bàyyi nag nelaw yi mbéj yi ñu leen di mbéj ngeen toog di kaas transhumant yi da ngeen ko war a faj suñu doom yi su ëllëgee du am ay transhumant du am ñu ñàkk jom du ñu am ay sët yu ñàkke jom na ñii nañu fexe ba suñu doom yi ñu cultiver ci ñoom loolu mais suñ ko banaliser Ndeene dem Ousmane Ngom dem Aïssata dem te ñeneen a ngi ñëw dégg nga ñi am nañu toll ci Leewtoo sax am na ci koo xam ne sax njiitu réew mi bërki démb nee ñu dem na këram ba nangami heure léegi du yàgg ñaari fan ñett ngeen déggaat ñeneen ñu demaat mais yii valeur yu bon pour lan ñun ñuy nangu suñuy doom di ko gis ñun ñu banaliser ko bàyyi ko ci suñu fi jógee ñoom ñu donn lu bon loolu ci ñun waaye nañ taxaw nag faj lii mu jeex transhumance du ngor du jom weñ wu xam ne wii fu tooy nga dem tag fa les mêmes bandits ngeen baal ma baat bi yi ma janool wax dëgg yàlla par respect pour vous waruma sax di waxe xaal bii may waxe waaye sama xol bi moo bucceeku 1960 ba léegi am na ñoo xam ni 60 bi Sénégal jëlee indépendance ñi ngi ci nguur gii di nguuru ay mammouth yoo xam ne yi bu ñu amoon ngor am jom am tuuti ci l'islam julleeg werd moo waroon a doon seen rôle Sénégal wax leen ci lii waay mu jeex wax leen ci lii mu jeex ñu dem beneen ère bu bees ñoom ñépp nag laa wax képp koo xam ne kii duggoon nga fi ci nguur nekk PS jóge fa dem PDS jóge PDS ñëw APR ñooñu ñépp sénégalais yi wër ngeen a fexe ba ñooñu ngeen wetti leen sànni fële parce que nag ñooñu peste moo leen yées cim réew ñoom ñoo yées peste cim réew assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu